ke ci topp mooy Seydina Omar al Faruq xam ngeen ne alxaqu ma Omarin xaysu kaana suñ borom mi ngi koy wax lu bëri dara li ko ca li tax suñ borom di ko tagg alxaqu ma Omarin xaysu kaana dëgg ki ñëw tàqali ko caaxaan mooy Seydina Omar laataan muy dugg ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan ne yow yàlla ñaari Omar ibnu al-Hizam ak Omar ibnu Xataab maa ngi la ci ñaan ñaari jàmbaar yi nga may ma ci kenn mu tàbbi ci sama diine ji xam ngeen ne Omar ibnu al-Hizam mooy Abu Jahlil bi Seydina Jibril di indi leer gi ngir yee leen fekk na ñoom ñaar ñëpp ñu jóge ca mandikaay ba naan ba mandi daanu ci taati tàndarma yi di nelaw Omar ibnu Hizam dafa dëpp Omar ibnu Xataab dafa jaaxaan Seydina Jibril jël leerul islam coroxaan Omar ibnu Xataab mu jëg tudd yàlla Hizam ne ko li tax nga fay tudd yàlla Muhammad jooju mu wàcc ko fa jël jaaseem daw këram amoon na doomam ji ñuy wax Fatima daanañ ko wax ne ko sa doom ji làqatu na dugg ci diine ji bi ñëwee fekk ko mu jàng alxuraan moom Omar ibnu Xataab dafa dóor xale bi ba gaañ ko mu ne ko indi ma xool li la Muhammad indil li ngay jàng lan la mu ne ko innamal musrikuuna najsun amoo laab demal nga jàpp ji ma jox la ko mu jàngal ko ni muy jàppoo mu jox ko alquran mu jàng ko tax ma anzalna alayka alquran li taqa ila tadkar liman yaxsa ba ci rabbi islah li zadri wa yassir li amri mu ne ma ahsanal kalaam amul wax ju dàq waxi yàlla gàddu jaaseem na ayna Muhammad ñu ne ko ma nga kër ibnu Arham mu ñëw daw xel yu dëggër bi mu fëggee bunt bi yënd bi laaj ñu ne ko Omar ibnu Xataab Seydina Hamza ne bàyyi leen ko bu ko jàmmu indee ñu may ko bu ko xay indee it maray ko ci jaaseem ji yonent bi ne ko ubbil bi mu ubbee Omar ibnu Xataab sukk ci ñaari bëti woomam ne ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah njëkk muy ñëw buñ daan noddu dañ daan yalu bi mu ñëwee mu ne ko waa xanaa li la sa borom jox du dëgg mu ne ko axakay mu ne ko waa Bilaal buy noddu kay ni yëkkati xam ngeen ne mu dem ci pénc ma rek ñu tàmbali allahu akbar yéefar yi génn waaye biñ génnee ragal Seydina Omar ne ko fa jege day ah sa jabar dana téen ji say doom danañ jirim Omar ibnu Xataab tàbbi na ci lislaam mu lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne alxaqu maa Omarin xaysu kaana xam ngeen ne dëgg ànd naa Omar ak fu mu nekk ak lawlaa Omar ibnu Xataab la saxabal islam bu duloon Omar ibnu Xataab l'islam du fi taxaw daf fiy jaar rek jàll Seydina Ousmane mooy Zulxaya xam ngeen ne borom kersa ga Seydina Alin alquran di wax ak njàmbaaram yuufuuna bin nasri wa xaafuuna yawman kaana darruhu mustatira wa yut'imuuna ta'aama ala hubbi miskin wa yatiman wa asira ba na mu jeexee gaa yàlla yi di ñëw ba ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Cheikh Abdul Wahab Az-Zahraani bu ñu demee ci Lataiful Maani bu Cheikh Abdul Wahab Az-Zahraani danañ ci gis ay bind mu ne suñ borom day sàkk na jaamam ñoo xam ne buñ waxoon ne yàlla fommal bisu penc suñ borom fomm ko Cheikh Mouhamadul Fadal kenn la ci gaa yàlla yooyu bu ñu waxee Cheikh Saalih Mbakke borom Xelkom